حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء تنين سلسال. السلام عليكم bokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di saar bu jekk di ñaanal ñëpp barke ak ngërëmul Sëñ Tuubaa ñoo ngi fii tey ci Sarsara ndaye mbooloo mi ngeen gis nag ñu taxaw mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy daayee Bananeel baax yi ñoo liggéey jumaa ji liggéey bi nag ñu bëgg taalibe yi Sëñ Tuubaa yëpp feeñ ci rawat na ñu nekk ci dëkk bi dañoo am groupe boo xam ne dafa bokk ci parti yi doxal liggéey bi mu tudd Xidma Sarsara groupe la boo xam ne groupe WhatsApp la dañoo bëgg mbooleem murid nekk ci dëkk bi yëpp ñu am ko ñu xam ko tàbbi ci biir xam na muy doxee weeru jot junni lañ koy dugal da nga koy envoyé par Maxit bi wala banque li wala Wave sëñ Moussa mii taxaw loolu ci ay loxoom la ne mbooloo mii taxaw nag foo leen gis xamal ne ci liggéeyu Bananeel baax la ñu nekk fii ñu taxaw rek mooy buntu jumaa ji kon murid boo xam ne jot nga ci vidéo bii ak foo ko mën a jotee na nga xam ne ñun waa jàkka ji ñoo lay yelwaan wala ñu lay salxu nga ñëw bokk ñu liggéey bi weeru jot junni ci jaayante bi loolu nag bokkul ak yeneen yoon yi nga xam ne ay yeneen yoon la lu jëm ci Sarsara wala yu jëm ci jumaa ci jàkka ji jàkka ji moom groupe bi jàkka ji rek ko tax a jóg ñu ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne bëgg nga cee tabbi wala nga tàbbal ci sa addiya bu dee banque li nga yor 46 47 50 59 bu dee numéro Maxit bi 47 42 61 32 bu dee numéro Wave bi 00 221 77 515 66 15 bu fekkee nag da nga bëgg a woote am ci yeneen ay waxtaan ak loo ci bëgg lu mën a doon da ngay jokkoo ak sëñ Modou Sow mi ba léegi ndax lépp ci loo xam ne nekk mon numéro mooy 27 42 61 32 te képp koo xam ne tabal nga sa addiya muy junni wala loo tabal lu mën a doon na nga ko capturer par écran nga jël numéro contact bi nga envoyé ko ci wax ne dugal nga sa addiya ndax dañuy bëgg lépp lu ci waay dugal dañ koy bind ci biir groupe ba loolu moo waral vidéo bi ñu ngi ñaanal ñëpp barke ku ci bokk yàlla na yàlla yokku la ku ci bokk nag fa la ñeem wasalaamaaleykum wa rahmatullah حمدي وشكري لمن كل ميزان